أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an abi hurayrata wa an ibni umara radiyallahu anhum annahuma sami'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqulu ala a'waadi minbarihi la yantahiyanna aqwaamun an wad'ihimul jumu'aati aw la yaxtimanna allahu ala quluubihim thumma la yakuunanna minal gaafiliin rawaahu muslim. Abu Hurayra ibnu Umar yal na yàlla dool leen gërëm ñoom ñépp muy Abu Hurayra ak ibnu Umar ak baayam Umar ñoom ñaar ne nañ dégg nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yaquulu muy wax ala awaadi minbarihi ca kaw bant minbaram la yantahiyanna dana bàyyi aqwaamun aw nit an wad'ihimul jumu'aati ci seenu bàyyi ay aljuma aw la yaxtimanna allahu wala yàlla kaste ala quluubihim seeni xol summa la yakuunanna te boobaa topp danañu nekk minal gaafiliina ca way sàggan ya. Lii ak tëkku la gu tar goo xam ne dafay jëm ci ñiy bàyyi julli aljuma bàyyi googee nga xam ne dañ koy bàyyi nag ci lu dul ngànt la yonente bi wax ne suñu ko bàyyiwul bàyyi googee nga xam ne ay nit dañ ko bàyyi di ñàkk julli ci ajjuma bàyyi ko ay ajjuma loole la wax ne suñ ko bàyyiwul yàlla dana kaste seen xol yi ngir ñàkk googee ñu ñàkk bàyyi loolee ñuy def te mooy ñàkk julli ajjuma yi te it bu boobaa danañu bokk ca way sàggan ya nga xam ne lay taxa mucc jaamu yàlla yi nga xam ne dana taxa mucc ñoom dootuñu ko mën a defati kon di bàyyi julli ajjuma te ngànt amul di ngàntal sharia loolee yellul ci jullit ba tax na ku koy def soo ko bàyyiwul yàlla dana kaste sab xol ba nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàggan te it boobaa muur googu nga xam ne daf koy muur sab xol mooy waral lay taxa mucc ëllëg dootoo ko mën a defati dootoo ci mën a jaarati yàlla nu yàlla musal yàlla nu yàlla sàmm te aar nu in uridu ila al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.